tay ji yalla dogal ma defon hectare gombo ma ngi ni ci bir hectare bi mais yalla dafa def jamono bi mbay mi di dox yalla dogal fever bi dug ñew dal ci suñu kaw tay ji bay nañu pomme de terre bay soble defon na 1 hectare de pomme de terre waye suñu problème bi am yépp moy jamana biñu démé ba yoy yépp ñor mënu ñoo am ben commerçant bu jënd bagage bi pour yobbu ko indil ñu galankor yo xamni tay mënu ñu ko wax ta soy xol ci union bi nekkon nañu presque ay 800 et quelques membres yo xamanteni tay ñom ñepp problème bi ma am mom lañu am dañu dem ba ñom ñimé duñu dem parce que ben moy suñu jëlé seen bagage dem dañ leen di quartier yoon yu wacc leen kenn ku nek ñun la tay bala nga bouger mètre di nga fay 6000 francs wa ñom li ñuy am ñu dem dem ba fay gogu ñu leen di faylo ak di top all bi jaar gorom top ci all bi di dox ñi buñu jaaré sebi lañuy jaar wacc ci suuf gaay di leen kar di nangu seeni xaaliss ñu dem tay problème bi ñu gëna am moy no ngi am ay facture yi ndox manu no fay bor yi ñu jëlon ay prêt manato fay jaay sa alal def ci bir yoy yeb doon ay yaqku yaqku gis nga soy xol tol bi tay ji dañ doon def presque 500 kg par 2 jours nga récolter ci 55 récolte mais yoy yeb zéro la parce que mbay moy suñu dundu parce que luñu mëna am ta amuñu formation yi lepp day déllouat à zéro ñu bëgg am ay formation yu ñu am amit luñu jappalé ci li ñu yaqulé ñu mën ka maintenirat waaw xam nga yokuté luñu bay ñu jaay ko ci dëkk bi deuxièmement yi kuy bay bëgg nga yokku ndax li ñu bëgg ñu yokku ko moy ñu fexé ben suñu première yokuté moy renforcement de capacité buñu ko défalé koku yokuté la financement bu amé yokuté la parce que dañu bëgg passé tay comme ñun dañuy bay té li ñuy bay du am produit du am produit hein produit naturel lay doon mu bëgg yit ci fofu ñu gën ñu jappalé ci des produits naturels ba li ñu liggéey mëna dem ci kanam parce que gis nañ ni produit chimique yi lu gëna galankor doom adama yi c'est là tay ji so xol deug deug mu ngi indi diabète bi mu ngi indi cancer mu ngi indi lanen so xolé corona bi limu gëna ray tay soko doon calcul ñi am xéti fièvre yoyu mo leen éliminer té lool yépp liko indi moy produit chimique yi ñuy def ci all bi diko def ci gantax tay yit limu gëna lar lor moy producteur yu ndaw parce que producteur yu ndaw yi dañuy dag légui produit légui dag légui lek légui indi jafé jafé yu dul jeex.